ki nga xam ne nag nee na mooy chef de l'opposition mooy Amadou Ba moom it dinaa wax ak moom tuuti parce que lire naa communiqué nee na muy attaqué président Bassirou Diomaye Faye moom dama ko xam ñoom ñëpp laa xam ndax maa doon seen patron ci administration moom maa doon patron ci administration suma ministre des finances la woon ñu dem élection mu topp sama ginnaaw donc ma doon patron ci politique ma xam ko bu baax moom na fàttaliku ne pendant des années moo doon ministre en charge de nos finances publiques daf ko fàtte nee na partem xam nga mouvement am nouvelle responsabilité la tudd n'est-ce pas ancienne responsabilité yi lañ wax nga wax ci les anciennes responsabilités na nga ñëw nga wax ci moom il sait que je sais kon loolu lu ñu ci développé danañu ci yàgg si ndax il est quand même responsable de beaucoup de choses quand il était ministre des finances xam na loolu kon yow jekkoo pour di attaquer qui que ce soit Amadou xam nga ko bu baax a baax jàll naa nag ci alal ju bari ji nga xam ne moom lañ ne moom nga yor te mosoo ko ci yenn ak fonctionnaire nga woon maa la mës di ëppi salaire fukki yoon mat laa fay lii nga yor de di ko dépensé moom xalaatuma ko géntuma ko sax ne mën naa ko loolu sax jëlal na kon li nga xam ne mooy li war a am